asalaamaaleykum mbokk yi safo ITV ñu ñëw ci xibaaru marax yi ci kàllaamay Kocc Barma dañu koy dooree ak li gën a fës ci xibaar yi ponk yi ñu jukkil leen ko léegi. li ci jiitu mooy état major bu gendarmerie dinañu am bâtiment bu mag bu nga xam ni ñeenti étage lay doon maître Sidiki Kaba demoon na ca chantier ba ginnaaw loolu xamle na ni li ñuy def di xeex lii di ñiy gor àll bi dinañ ci gën di wéy donte am na ay soldats yu ñàkk seen bakkan foofee ca Casamance. ñi ngànk njàngum école privée mi ca Rufisque ñoom nag xamle nañ ni sonn nañu tàyyi nañu damm nañu mënatunoo dem mënatuñoo noyyi ndaxte mbir mi metti na lool ci ñoom tey nag la ñu doon amal ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi dinañ ci dellusiwaat bu ne saa ñu daal di am dossier bu mag bu ñu jagleel lu jëm ci wàllum ndox mi ñàkk gi tar na lool ba tax na fi mu toll nii am na ñu nga xam ne ay kilomètres la ñuy def ñenn ñi di ci def ay xaalis yu bari ñenn ñi duñu nelaw guddi ndax am root demal nañ leen ca Cité Fadia dak Nord Foire ak Yoff defal leen fa dossier bu yaatu jëmale ko ci wàllu ndox mi ak jafe-jafe yi ci askan bi am. ci wàllu Covid 19 Sénégal am juróom benn nit yu ci faatu ci benn bés loolu nag démb la mu nekk guléet bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi bésub tey bi am nañu juróom ñaar fukk yu ci am doomu jàngoro bi am na yi tamit ay cas communautaire lu toll ci fukk bu ne saa dinañ dellusiwaat ci xayma bésub tey bi. ñu ñëw ci faram-fàcce xibaar yi dañu koy dooree ak xibaar bi ñu dikkal léegi muy mbirum Cheikh Yérim Seck moom nag ginnaaw bi ñu ko yóbboo tey ca tribunal ca kaaw ba mu war a jàkkaarloo ak procureur dañu ko daal di delloowaat ci loxoy l'enquêteur yi loolu la ñu tuddee retour de parquet loolu nag ñu fàttali leen ni Cheikh Yérim mi ngi ci loxoy yoon bi ginnaaw kàddu yu nga xam ni fësaloon na ko ci mbirum Batiplus daal di xamle woon ni kat perquisition ba ñu def ca Batiplus am na ñeenti milliards yu ñu fa jëlee bokkul ak 650 millions yi nga xam ne daal di nañuy koy wax ci PV bi moom nag tuumal na ñenn ci ay autorités yu nga xam ni ci nguur gi la ñu bokk te bokk nañ ci mbuxum moom mile loolu nag la ñu koy toppee ndax dañu ni daal dafa biral xibaar yu nga xam ni dëgguwul ak sos yu nga xamante ni tegu ko fenn bu subaa nag dina jàkkaarloo ak kii di procureur ngir ñu xam fan la wànneen di mujjee ki bëtam ci Cheikh Yérim Seck ak mbirum Batiplus. li nga xam ni moom mooy xeex maanaam bois bi nga xam ne dañu koy dagg ci àll bi ak di ko gor dinañu wéyal di ko am ba keroog la ñu bëgg ñu daal di cay egg loolu ki ko xamle mooy maître Sidiki Kaba xamle na ni donte ñaari soldaar ñàkk nañu seen i bakkan ci mbell yu nga xam ni dafa sote ci seen kaw dinañu wéyal seen liggéey dinañu wéyal tamit di aar àll bi ak gàncax gi ndax gor biñ koy gor teguwul fenn te lii nga xam ni moo xew du tax benn yoon ñu dellu ci ginnaaw donte ñi ngi sawu ñi nga xam ne nag ñàkk nañu ci seen bakkan di ko jaale seeni kilifa ak seeni waajur maître Sidiki Kaba ci micro Abdourahmane Ly di wax ci tuuru président de la République Macky Sall li nga xam ne am na ci Casamance ci zone sud action bi nga xam ne armée daf ko mené pour xeex ñi nga xam ne ñoom ñooy def li nga xam ne mooy le trafic de bois maanaam dagg ak garab yi nga xam ne ñoo fa nekk di ko jaay feneen loolu ña fa gaañ suñu xel ngi ci ñoom le président de la République Macky Sall mu ngi jaal bu baax a baax seen famille seen njaboot di leen wax ne que mission bi dina continuer ba objectif li nga xam ne loolu lañu décider ñu atteindre ko ndax trafic illicite de bois bi lu mu andi foofu ci suñu environnement masiba la
loolu duñu ko bàyyi benn yoon ndax musiba la indi muy dagg bi ñuy dagg àll bi ak di ko gor di ko jaay feneen am na ay soldats yu ca ñàkk seen bakkan ñu jàpp ni ci teelu xare la ñu daanu ñuy koy jaale seeni waajur ci turu président de la république maître Sidiki Kaba moo biral kàddu yu ni mel foofee nag la ñuy desandi ca caserne Samba Diéry Diallo dañ fa amal bâtiment bu mag bu nga xam ni fa la ñuy daal di tabax lii di haut commandement de la gendarmerie wala bokk état major de la gendarmerie mi ngi amoon ci teewaayu au commandement de la gendarmerie et de la justice militaire li nga xam ne nag moo di liggéey bi dinañ ko amal te dina jeex ci weeru sulet loolu yi nag dina tax rek ba daal ñu am taarix bu bees bâtiment bu bees histoire bu bees jëm ci wàllu lii di gendarmerie Abdourahmane Ly. liggéey baa ngi tàmbali ci weeru avril ci atum 2020 ci biir caserne Samba Diéry Diallo te mi ngi wéy app bi ci weeru juillet la ci atum 2021 ngir tabaxub état major gendarmerie nationale gu yees gi mu di bâtiment wu ñeenti étage ci surface juróom benn ju nekk ñetti téeméeri mètre carré bi nga xamante ni Biram Coulibaly mooy directeur de projet bi. Au niveau du rez-de-chaussée, nous allons avoir un auditorium. ci suuf ni ñu ko defaree dafa nekk noo xam ne mën nga fa fekk lii ci bërëbu jaamukaay yàlla yëpp catholique yi tamit am nañ fa seen chapelle def nañ fa bërëb boo xam ne nit ñi mën nañ fa toog waxtaan lekkukaay tamit am na fa soo yéegee ci kaw fa ca 4e xool nañ tamit ak waa gendarmerie bërëb boo xam ne mën nañ leen ko defal ñu mën faa am seeni réunion. Pour leur fournir un bâtiment qui correspond aujourd'hui à leurs besoins. Au commandant de la gendarmerie nekkit directeur de la justice militaire ñu koy wax Jean-Baptiste Tine dalal ko ngir visitub boobule chantier jëwriñ gu ñu dénk wàllum l'armée gi xamle na ni bi lépp liggéey bu noppee dina doon lu am solo luy firndeel ni Sénégal daa dogu ci moom boppam ci wàllum kaaraange. lu ma ci jëlee tamit depuis indépendance tabaxuñu fii ay bâtiment mais bâtiment bi nga xam ne ñu ngi koy tabax lii lu muy wone ne mooy volonté bi nga xam ne loolu lañ mës a am mooy moom suñu bopp mais en même temps am li nga xam ne daf koy wone tamit donc looloo tax message bi mu am solo te lii décision bi tamit am solo ndax décision bi suñu pare siège bi am na li nga xam ne mën nañ ko jëlee comme message mooy di suñu engagement assurer suñu souveraineté ci li nga xam ne mooy suñu sécurité. muy fexe ba yeesalaat xeetu bërëb yi li tax der yi moom bu nar a wéy ci Sénégal gi yëpp. bërëb yu mel nii nag dinañ ko gën ti biral ci biir réew mi ndax li ñu bëgg mooy ti mettre à l'aise suñu takk der yi bërëb yoo xam ne dañ fa mën a toog ti waxtaan te def seen liggéey te gën a mettre seen bopp à niveau ba lépp loo xam ne neneen ñi ñoo ngi koy am ci bitim réew ñu mën ko am fii ci biir réew mi tamit. mu di lu war kon ngir teg leen ñoom takk der yi ci ay conditions yu war ngir ñu mën a jàkkaarloo wala sax ñu ne ko jàmmarloo ak jafe-jafe yi jëm ci wàllum kaaraange mu di ay jafe-jafe yu askan wi di dund jamono ji. liggéeyu màkkaan mu yees moomu ñu jagleel état major gendarmerie nag door nañu ko te dina jeex ci weeru sulet ba ñu dalloo ko incha allah dañuy daal di àddu jëmale ci l'école privée yi ñoom nag yuuxu nañu nee nañu sonn nañu tàyyi nañu damm nañu lompañ nañu mënatuñoo dem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca département bu Rufisque ñoom ñoo yuuxu lu ñu mel ndaxte nee nañu kat fi mu toll nii mënatuñoo dem mënatuñoo fay seeni sars wala mënatuñoo fay yi tamit ña nga xam ne ñoo fay jàngale te loolu yi lépp nag bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi la leen dal te bu ñu moytuwul dinañu dem ba dootuñu mën a def dara ndaxte école privée bi fi mu nekk nii daal dinay supp jaleñ Babacar Seck. jafe-jafe yu l'école privée yi di jànkonteel bokk na ci yi jëm ci wàllu njàng mi waaye bi ci gën a tar ci wàllu koom la. jànkonteel jafe-jafe yu tar yoo xam ne yi mu ngi tukkee ci mbas mi wàcc suñu kaw bokk na ci jafe-jafe yooyu njàng mi ak njàngale mi ndax depuis bi ñu tëjee école yi ci fukk ak juróom benn fan ci weeru mars ba léegi lépp taxaw na mu mel ni dafay lëndëmal sax ndam li nga xam ne moom la doon séntu ci école bi ci topp ci jafe-jafe yi wàllu koppar ba ñu tëjee buntu l'école yi ba léegi l'école privée jotatul benn payoor. kuréelu ñu jiite école privée yi ak déclarant yi nekk ci département bu Tëngéej ñu ngi ñaan njiitu réew mi mu dugal ci loxoom buñ seetee ci limu ndong bu am solo bi nga xam ni ñu ngi ci l'école privée yi. ñu ngi koy laaj ñaari mbir yu am solo bi njëkk mooy ndàmpaay loo xam ne lii day yaatu day matale
te day gaaw ngir mën a faj naqaru école privée yi. bi ci topp mooy benn fonds boo xam ne bëgg nañ ko boo xam ne bi dañ koy natt ci école privée ni muy doxee. kuréelu ñu jiite école privée yi ak déclarant yi nekk ci département bu Tëngéej ñu ngi ñaan njiitu réew mi mu dugal ci loxoom buñ seetee ci limu ndong bu am solo bi nga xam ni ñu ngi ci l'école privée yi. ñaan chef de l'État mu gestu école privée jox ko gëddam te delloo ko njukkal te jàppale ko ci li mu koy jàppale moom ngir mu jëmale réew mi kanam foofu nag la ñuy daanale suñu kàddu ngir wax ne enseignement privé ñu ngi dellu di waxaat ca kaw di dëggal di am pas-pas di am Pastef it ngir mën a wéyal li nga xam ne moo waral seen nekkil. ci fàttali département bu Tëngéej mu ngi am ci lu tolloog 400 école privée ñu séddale leen ci IEF yu Rufisque commune Sangalkam ak Diamniadio. école privée bi di sukuraat ndax coronavirus am ñu nga xam ne nag ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mile juróom benn nit ci benn bëccëg loolu mi ngi am niki démb ba tax na limub ñi nga xam ni ñàkk nañu seen bakkan toll na ci juróom-ñaar fukki nit bi mbas mi dooree ak léegi bésub tey bii nag am nañ ci juróom-ñaar fukki nit ak ñeent ñu amee doomu jàngoro ji fukk yi ay cas communautaires yi ñu ànd ak docteur Aloyse Waly Diouf ci xayma bésu tey bi ci juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent test yi ñu def juróom-ñaar fukk ak ñeent ñoo ci positif juróom benn fukk ak ñeent ay cas contact lañu ñu am fukki cas communautaire ñaar ci Point E benn ci Grand Yoff benn ci Yeumbeul benn ci Rufisque benn ci Diourbel ak ñeent ci Touba téeméer ak benn malade si ñi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey ñaar fukk ak ñaar ci suñu malade yi ñu ngi ci suñu service su réanimation ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan juróom benn malade ñàkk nañ seen bakkan si lundi muy démb altine 15 juin 2020. coronavirus di faat coronavirus lompal lañu njàng mi waaye coronavirus dal di yóbbu suñu koom-koom ci guddi gu bët setagul te bu ñu deful ndànk suñu économie maanaam suñu koom-koomu réew dina dem moom tamit ba ni suluñ ñaari invité yu nga xam ni tey jii ci matinal ñoom ñoo ñëwoon jàkkaarloo ak Alassane Samba Diop di ay économiste ñoom nag ñoo xalaat lu ni mel dal di artu balaa lakk di am ñoom nag nee nañu ginnaaw li nga xamante ni moo di coronavirus bi économie réew mi dina supp Jaleñ Adama Sarr. mbasum coronavirus bi nga xamee ne mu ngi bàyyeeko ca réewum Chine ay weer a ngi nii daal dina nag wër ci àdduna wërngal këpp li ni mel dem ba indi njeexintal ci li nga xamee ne moom la koom bi doxee ci àddina bu ñu sukkandikoo sax ci ki nga xamee ne moo di Cheikh Mbacké Sène xam-xamam màcc jëm ci wàllu intelligence économique li ni mel nag benn réew du ci mucc. dañu nekk ci crise boo xam ne crise wu àddina bi yëpp la donc ni ñu koy waxee da ngay benchmarker am tuuti. li ngay jëlee fële ces informations mën nga ko exploiter mu jëriñ ki keneen feneen donc booy def analyse comparative di nga ci mën a génnee loo xam ne tey jii peut-être dina mën a aider suñu dëkk mu jël yenn décision yoo xam ne éviter yenn yi nga xam ne dal na ñeneen te ñun dalaguñu. ci réew yooyu la sax mu bokk ci nag réewum Sénégal bi nga xamee ne ku ne xam na ne koom-koomam taxu koo demee noonu boo sàgganul nag li nga xamee ne moom moo di mbas mi dina ko jural ay jafe-jafe yu bari. li mel ni ci wàllu offre touristique daanaka ak Europe bi ñoom touristes yi fa lañ daan jóge ñëw di mën a feesal hôtel yi di mën a jënd ak jaay di jënd ci village artisanaux yi ak ñooñu tamit dematuñu dikkuñu tëj nañ frontières yi tëj nañ donc mu mel ni donc ñun dañoo dépendre ci ñooñu nga xam ni ñu ñoo nekk ci dernier maillon de la chaîne d'approvisionnement ba tax na tey jii ñun la ñuy soxla ñoom ñoo ñu ko gën a soxla te ñoom tëj nañ seeni frontières donc ñun très rapidement crise économique lay doon te ay la yéwén nag buñ ci teelul jóg te muy scénario yi nga xam ne redouté naa ko maanaam bu ñu demoon si fii ak juróom benn weer juróom-ñeenti weer jàpp at mooy surtout schéma bu pessimiste parce que impôt ak budget nga xam ni moom la koom bi état di utiliser pour doxal politique am yi at la koy tëgg bu ñu demoon ci at nii wala juróom-ñeenti weer lijjantiwuñu rapidement jafe-jafe yooyu mën na jur nag crise sociale parce que lu tax parce que société bi ñi ci ëpp
ci informel lañ nekk ak agriculture buñ nag tëjee crise bi am doole état amatul koom te ñoo ñu tëj leen li nga xam ni moom lañ daan dundee suba ñu koy liggéey tey mënatuñ ko dina mën a indi soulèvement wala leneen loolu nag yàlla nañu si yàlla musal yàlla nañu rapidement vraiment arriver à bout de cette crise. ñu nekkoon ay invité émission matinale bu iRadio ñu jagleel ko li nga xamee ne moo di xeex mbasum coronavirus ñaar ñi nga xamee ne seen xam-xam dafa màcc rek jëm ci wàllu koom daal dinañu amal ab taxaw seetlu ci koom-koomu àddina bi nga xamee ne nag lii di mbasum coronavirus daal dina si indi ay yàqute yu bari. xeex mbasum coronavirus moomu ndawi Kolda ñoom ña nga ca bu baax teggi wuñu seen tànk benn yoon am nañu benn kuréel bu ñu tuddee Kolda debout Kolda jógal taxaw ñoom nag li nga xam ne moom la ñu def moo di rek ci wàllu cleaning day mooy bésub setal wecc ñoom nag ña nga woon ca gare routière ba naka noonu marché central ba raxas nañu ko ba mu ni boy Seydou Diatta moo fa teewoon. géej nañu amal liggéey bu nu mel ci duwaane gi lu mat léegi ñeenti weer ndax mbas mi ak lu mu àndal ginnaaw coppite gi ñu nemmeeku ci xeexu mbas mi mouvement Kolda debout ci njiital kii di Abdourahmane Baldé delloo nañu buum ci boy ga jëm ci xeex tilim ci duwaane gi lu nu mel tax ba garage bi ak marché duwaane bi soppi melokaan. comité bi fi nekk bi nga xamante ni mooy yëngu ci lépp lu jëm ci xeex mbas mi fi nekk mooy coronavirus. mooy comité départemental Covid-19 dafa am benn réunion bu ñu defoon ba ñu génnee ci réunion boobu mouvement Kolda debout ak njiitam muy Abdourahmane Baldé Doura ñëw jege si leen proposer ay services am parce que ak décision yi président de la république jël ubbi waat garage yi marché yi di fonctionner dafa am ay mesures yi nga xam dañ ko fa war a respecter. suñu leader bi Abdourahmane Baldé mu ñuy wax Doura. ak mouvement dañoo comprendre ne wàllu médecine docteur yi ñoo ko moom mais wàllu wérgu yaram mbirum communauté la te ñun ci communauté bi lañ bokk moo waral tey mouvement Kolda debout jël initiative. wérgu yaram moom bon du lu ñu war a fooye donc loolu moo waral tey ñu profité aussi fermeture marché jour dimanche bi ni comme ça ñu mën a seetal suñu marché bi. marché yi ak gare routière yi gis nañ ne. nit ñi fa la ñuy gën a dem donc moo tax mouvement Kolda debout décidé en collaboration avec le préfet de Kolda n'est-ce pas pour ñu nettoyer ñaari gox yooyu. diir ñaar fan la ñu amal liggéey bu nu mel mu nekk lu ñëpp rafetlu. bi ñu waxee déjà. dañuy daal di dem ba Thiaroye ñu commerçant yi nga xam ne nag fa ñu nekkoon fa le train express régional bi war a jaar ñu déjjati leen waroon leen a jox ay ndàmpaay booba ba léegi nag ñu ngay xaar gisuñu dara ba tax na mer nañu ba futt nee nañu mënatuñoo xaar buñ leen joxul li nga xam ne moo di seeni koppar dinañu daal di dakkal travaux yi te dinañu amal manifester yu am solo Mamadou Lamine Fati. Thiaroye tàng jër commerçant yi nga xam ne ñoo am ay yàqu-yàqute jëlee ko ci teer gile jóg ngir wane seeni naqar te di naqarlu jëf yu ñu leen def ak nu ñu leen tëyee. ñu dégg marché Thiaroye yore lu ñu fi kenn xaalis fay nañu ñëpp seen xaalis ay marchands ambulants ñoo fi des ñoo nga xamante ne nii ñoom ñoo bëggut a jël seen xaalis parce que ñoom place moo leen gënal ñu leeralal état du Sénégal ni loolu dara amu si parce que marchand ambulant bu ñu recensé sax amul Thiaroye kon na état du Sénégal bàyyi xel foofu ci loolu ñu ne recensé nañ ko ay marchands ambulants fii kenn recensé fi marchand ambulant ay tablier lañ fi recensé ak ay place d'affaires te ñooñu ba tey 2016 2018 ñoo nekk di daw derrière seen indemnisation ba léegi mënuñu see jot. fukki fan ak juróom la ñu jox ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ngir ñu mën a faj seeni soxla su ko nekkul rek ñi nga xam ne ñooy commerçant yi nga xam ne ñoo nekkee ci Thiaroye yi ñoom nee nañu dinañ def loo xam ne dina ëppi dayoo. xam nga tey la 16 le 30 pile danañ tëdd ci foofu déedéet ci kaw raay bi jàppoo bala di dem tëdd mélange sunu bopp rek jënd suñuy perkaal mi sunu jàngaay. état Sénégal ñoom tàmm nañ ku ñu amee xaalis bala ñu laa fay xaalis dara tuuru néew tëdd léegi nag ñun dinañ egg ak ñoom foofu ñun bañatuñ ci dara léegi waa Ndar lu raw liñ defoon li moo li defoon lu raw dinañ ko def dinañ dem ci raay bi duñ am tëdd. ci atum 2016 la ñi nga xam ne ñoo impacté ci teer gile di daw ci ginnaaw kilifa yi ngir ñu jox leen seeni ndàmpaay tey jile commerçant yi nga xam ne ñoo nekkee ci Thiaroye na ñoom doy na sëkk dañoo bëgg rek nguur gile delloo leen seeni yelleef.
suñu gëstu tey bi dañ koy jagleel jafe-jafe yi askan bi am jëm ci wàllu ndox mi ñenn ñi mënuñu koo gis ñenn ñi faw ñu dox ay kilomètres yu bari ngir am ndox moomile am na ci ñu nga xam ne du ñu nelaw guddi dañuy jonkan ci robinet yi di xaar mu xelli ngir ñu mën a am lu ñu naan wala lu ñu jëfandikoo loolu yi nag tax na ba rédaction bi daal di ciy def gëstu bu yaatu dem nañu Nord Foire Fadia ak Yoff ka ñu fa teewal Boubacar Dieng ak Moussa Fall ci gëstu bu yaatu. Nord Foire ay mbalit yu bari ñu jàll leen ci wetu terrain de basket bi xet gu bon di ci génne ci bile gox ñu ci mel ni soxna si bés bu jot dañuy woote ngir ñu indil leen lii di ndox. pour ma am ndox boo xamante ni moom laay liggéeyee sax sama doom mooy dem ba HLM Grand Médine fu mu dëkk moom rootal ma ko dugal ko ci oto indi ko walla mu jël taxi def ci ndox bi indi ko pour mu mun a am loo xam ni moom laay liggéeyee. gannaaw Nord Foire ñu dem ci Yoff Ndëngaañ nekk beneen gox boo xam ni ñàkkum ndox mi fës na fa lool soxna si ab jaaykatu añ ak reer la moom mi itam bés bu jot dafay jënd ndox. parce que man premier jour bi 3 bouteilles yu ndox yu mag laa jënd moom laa liggéeyee te doyul sax da ngay obligé guddi gi boo laa wàcc nga jël sa temps root. 23h fi la lay fekk wala 24 wala kii minuit fi la lay fekk wax dëgg yàlla metti na trop daal. li nga xam ne ñi dëkk Yoff Ndëngaañ naka noonu Nord Foire ñu ngi koy dund dafa doon feebar bu yàgg lool dem sax ba chronique fii ci cité Fadia file nag ngir am ndox foog nga woote lu bari lool ngir citerne bi daal di fiy ñëw. waaw ndox mi dañuy téléphoner SDE mu envoyé ñu citerne yi pour ñu mën a jot ndox su dul loolu ñun duñu am ndox waaye nag dàqantewul ak la waroon a ñëw ci facture yi moom toujours day ñëw. dépense yi nag nekkul rekk ni koppar la wante itam foog nga am kàttan ndaxte yenn saay toog ci robinet bi guddi gi yëpp da koy jar. yeewu mënaguloo sax sangu ba mën a jàkkaarloog nit ñi wala nga vaquer à tes occupations balaa ngay liggéey dara da ngay daw ba yow heure bi nga ko war a def da ngay épuisé ndax lan da ngay fanaanee xoole yendoo daw. ak yile dépense yëpp nag nga xam ne laaj na kàttan naka noonu koppar jaaykatu café bi sax dafa mujjee yokk kaasab kafeem. boo xoolee dañuy xëy matin fajar di daw di wuti ndox di dang-dangi kaasu café 50 laa ko daan jaayee léegi maa ngi jaayee kaasu café 100 xam nga lu ko waral ñàkk ndox mi damay fay pour obligé dem wuti ju ndox bu ma demee wuti ju ndox war a fayaat ñu indil ma ndox mi bu ñëwee sama temps ma perte ko boole kaa di ko segg moo tax may jaayee kaas 100 te des na ci kanam tuuti bu nu xawee yéex boo maytu café gi dana dem ba kaas 150. ak ñàkkum ndox mi nga xam ni dem na ba doon loo xam ni dafa chronique ci Sénégal yépp askan wi di sàkku ci président Macky Sall mu respecté dige yi mu amaloon ci campagne présidentielle bi yooyu la dige sax bokkoon na ci fexe ba doomu Sénégal yi lépp lu ñu soxla ngir seen dundu neex ñu daal di koy am. Nord Foire Yoff ak Fadia am jafe-jafe ndox loolu mandarga la rek ci li nga xam ne mooy problème yi askan bi am ngir am ndox moomu waaye yemul foofu rek ndaxte nag fi mu toll nii askan bi sonn nañu lool ngir am ndox am na ci nag ku nga xam ne moom profité na ca daal di yokk kaasu kafeem dañuy daal di ñëw rek ci li nga xam ni moom mooy journal bu mag bi nga xam ni ñi ngi koy xaar ci wàllu kàllaamay nasaraan ki ngeen di gis tey mooy Mamadou Ibra Kane 19h45 moom mooy teew fii ngir jottali leen xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay nasaraan waaye nag dañuy dem fekk ji Xalifa Jaxate ca beneen studio ba ci lu jëm ci wàllu la Total Xalifa ma jox la lenge yi nga daal di wéyal. jërëjëf